أعوذ بالله من الشيطان الرجيم bismillahi rahmaani rahim seen mbokkum jullit Alioune Thiam moo ñëwaat ci ay way yoo xam ne da koo def ab sëriñam Chamsu Zaman Qutbu Zaman al Mawlana Cheikh Salihu Touré ci ziyaar bu mu defoon dem ziyaare ko ci troisième mois 2021 tombeek ci juróom-ñaareelu fan bu dee ci weeru olof ci weeru rajab bi ñu ci sant yàlla bu baax ba tax lam ñu wax ca ziyaar ba lam ma wax mu doon lu fees sama xol te sedd sama xol ba muur sama xol lëm samam xel ba daj ko kàpp ba tax na ñu def ci ay bayit ngir xol gu sedd baat bu kawe ci ñun te màgg ci ñun ngir xutbu bu nee la yow sama doom nga te ñaari doomu am doomi ndigg ak doomi xol mu boolañ ci doomu xolam te doomu xol doon lu kawe loolu ñu ciy sant yàlla sant goo xamante ni xam nañu tàmbali bi waaye xamuñu fu mu yem te dama ko ziyaar mu wax ni kii du sama doom jee nga xam ne wax na ko ñaari yoon sëñ Moustapha Touré sax moo ma ko gën a ni ma wuyul sëñ bi li mu wax mu sëñ bi jaaraat ca mu ne ko sa doomi xol ju la bëgg di ñaan nga yàgg fi te wér lool mu daal di reetaan xaq tay bëgg lool ñu sadd ci ay bayit nag yoo xamante ne ki leen koy dégtal mooy sëriñ Baye Demba Thiam. bismillahi rahmaani rahim ashaar Alioune Thiam alhamdulillahi maa war sant cant gu wér samsu zamaani ni yaay saa doom ci seede yu wér alhamdulillahi maa war sant cant gu wér samsu zamaani ni yaay saa doom ci seede yu wér ndegal malim shawahid ya koy firndeel ci lu wér ab lim la mam Mustafa am nu Cheikh sal ci lu wér mbay fay wa muudu wa njaay bay faalu fekke nañu jigéen ña cay kama xam ndayeg lay wuyoo ci lu wér mbay fay wa moodu wa njaay bay faalu fekk nañu jigéen ña cay kama xam ndaag lay wuyoo ci lu wér xutbu zaman de mooy xam mbooti xol yu nëbbu xam naa ni yaay xutbu wallaahi déggiñ la gu wér mindee fi sun xelu woon wallaahi daw xelu ñëw tabam gi raw na bu géej gàccel na waame bu wér fépp fu waay tilimee sa géej gi daw ko raxaas ab daali sax seenañ sa géeju tab gi ñu joor sa duusi géeji xikam fum tollu day dërëre fu ay nekkit dana naan géejug xikam ci lu wér aqtaa bi sax dade nañ jox la seeni ci mikaay ñépp ni yaay sunu waay sab jant moo gën a leer sa teenu faydoo ban ka haada shahru la woon faydul ilaahi nga yor Cheikh Bamba mooy li la ñor yàlla ni xëy ni la cas ñépp di xool nga ni mees fun foogewul nga ni xiis àndaale faydu gu leer
Seex Bamba moo seede woon xadrul ilaahi ba woon teg ci loxo mu teg say yoxo te mooy libidoor sëriñ ci suñ njeengalam yow yaa di wuru suufoor ci diine ji yaay seen oor jamaa nga fawxa nga oor sasaat gi lañ dugg ñun alif ga lañ jokku ñun laamun gi lañ làqu woo xaun gi mooy sunu mbaar sasaat gi lañ dugg ñun alif ga lañ jokku ñun laamun gi lañ làqu woo xaun gi mooy sunu mbaar sasaat gi lañ dugg ñun alif ga lañ jokku ñun laamun gi lañ làqu woo xaun gi mooy sunu mbaar taawun ga lañ taaru woo waawun ga lañ wóolu woo raawun gi lañ ràññ ko fun man di dem ñu du leer ku xamagul càq bi seexi saalixoo moom Ture na yàgg fi sang bi ñu yàgg fi tam wér ku xamagul càq bi seexi saalixoo moom Ture na yàgg fi sang bi ñu yàgg fi tam wér suñ sàjji woon na ni ñun ñépp maase di jiiñ du tax ñu jot cant gi sun mbër mi moom da di góor suñ sàjji woon na ni ñun ñépp maase di jiiñ du tax ñu jot cant gi sun mbër mi moom da di góor sun sàjji woon na ndi ñun ñépp maase di jiim du tax ñu jot cant gi sun mbër mi moom da di góor keran na fépp fu naaj suñ mbër mi moom dafa waaj negul ba jant bi naaj mu soog a jug ci lu wér keral na fépp fu naaj suñ mbër mi moom dafa waaj negul ba jant bi naaj muy soog a jug ci lu wér aleer ba Bàmba ni woon saa toolu bi na ko bay Ture de yaay ki ko jël bayal ko tool bi mu ñor aleer ba Bàmba ni woon saa toolu bi na ko bay Ture de yaay ki ko jël bayal ko tool bi mu ñor Buur Yàlla sant na la yonen ba sant na la saaba ya sant na la Seex Bamba sant bu wér Buur Yàlla sant na la yonen ba sant na la saaba ya sant na la Seex Bamba sant na la Buur Yàlla sant na la yonen ba sant na la saaba ya sant na la Seex Bamba sant bu wér a'immatul muslimin nee nañu yaa di amiin islam gi yaa ko fi ñeel ba ñépp xam ci lu wér Seex Bamba daa ne fi yow ba tax na nit ñi di daw foo ne ñi jëm si yow sa jëmm moo gën a wóor Seex Bamba daa ne fi yow ba tax na nit ñi di daw foo ne ñi jëm fi si yow sa jëmm moo gën a wóor
yow Aliyun na nga xam yaa ngi ci géej gu di feey ngir mool de moom lu mën a fey du tax mu jot mujj réer yow Aliyun na nga xam ci géej gu rëy nga di feey ngir mool de lu mën a fey du tax mu jot mujj réer ngir géej la moom xamaguñ ay duusi géej fa mu yam ndégal ma xat mu tejjul li ci badrin wa munir ngir géej la moom xamaguñ ay duusi géej fa mu yam ndégal ma xat mu tejjul li ci badrin wa munir asga salaatin bi taslimin ala qabrihi walaali wa saxbihi maadaama badrin munir asga salaatin bi taslimin ala qabrihi walaali wa saxbihi maadaama badrin munir subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin bi xatti aliyin ibn xaliil rahmaan Sëriñ Cheikh Thiam